jotaayu Ousmane Sonko ca France 24 ak RFI mu seqoon ko ak ñaari saabalkat yi di Marc Parlement ak Christophe Bouabiye ci tekki gi ngeen ànd ceeg sëñ Fallou Sylla Marc Parlement noo ngi leen di nuyu dal leen jàmm ci France 24 ak rajo France International sunu gan tey mooy Ousmane Sonko mooy njiital Pastef teg ci di nekk ab la wax ci jongante tànn njiitu réew yi war a am atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñeent ci Sénégal. maa ngi ànd ak jotaay bi nag Christophe Bouabier mu RFI Ousmane Sonko maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay sëñ Bouabier maa ngi lay fay sëñ Perle Mama sëñ Sonko seen ndaw suy liggéey ci barabu dàmbukaay ngi lay jiñ siif di tuuma yoo weddi bu baax di mbir mu def ñaari at daanaka laaj bu yomb lan moo tax ci doxalin wi nga bañ a def ak càmbar ci wàllu deret maanaam test ADN ndax bu lépp weesoo nag mën naa leeral mbir yi benn yoon li njëkk mooy newul ci waynde raw yoon waaye ak koote la gu nguur gi tëgg te doxalin wi wane na ko xam nga mbir mi gën a am solo mooy dafa am tënk gu gendarmerie def te kilifa takk der yewoon santaane ko te tënk googu dafa wane ne nguur gi ñoo defa koote mu doore ci ñu jege njiitu réew mi Macky Sall daal di wéy ba yegg ci njiitu réew mi ci boppam te dinaa ko leeral ba mbir mi jibee dama teel a wax ne ak koote la ndax siife amul te du masa am ñeel ma bu yi yépp dajee wane bu wér ak koote gu bawoo fa gën a kawe ci nguur gi ndax xel nangu na bu nguur gi di waajal ak koote muy bàyyi yu sew yooyu lan moo tax ma war a nangu ñuy jël sama deret ngir càmbar ko ci doxalin woo xam ne waa ji sàkk woon ñu xool ndaw si moom ci boppam ma nga ca biir koote ga te moom mooy toppikatu bokkeef gi te sañoon na moom di jëf ju doy waar soppi tënkuk lu ñu tigi ab takk der defoon ca ndorteel la ngir rekk suuxal ma lii du way ndare nii rekk looloo tax duma def caaf googu mukk sëñ Sonko way kujje yi di Karim Wade ak Khalifa Sall daan nañu leen ba tax duñu mën a bokk jëriñ ju njëkk ja woon soxna Mimi Touré mii wax bu yàggul ne ab la wax la moom it tudd nañu ko ci na mu doon saytoo sees léegi yow itam bés la yóbboo ci ab la yoo ba daan la doo mën a nekk ab la wax at mii di ñëw ndax xalaat nga na lees nas la ba noppi wala yow kay daanaka mën nga tontu sa laaj bi xam nga bu wér ne Macky Sall doone njiitu réewum Sénégal ba léegi lu mësula am lanuy gis yoon wu njëkk ci Sénégal am njiitu réew di tànn ñi war a dem ci ay jongante njiitu réew mi Macky Sall xam na bu baax ne tekkeetul dara ci Sénégal juróom benn fukk ak juróom ci téeméer boo jël la jóge ci atum ñaari junni ak fukk ak ñaar ba muy jot nguur gi wàcc ba ñeent fukk ak juróom benn ci téeméer boo jël ci jongante tànn jaamur yi mujj kon day wane ne amatul doole ci réew mi xam na bu baax ne saa Sénégal yi wan nañu ko ginnaaw ndax nguuram gu doy waar waaye tey ay pexe mooy di addu ci bitim réew jéem a wane ne mooy kenn ki mën a jiite Sénégal saytu njariñi waa biti réew amal ak dal ci Sénégal ci tolluwaay boo xam ne réew yu ni wër yëngu nañu te daa mel ni kàddoom yooyu mi ngi jàll ndax ngir mu def ko day jëfandikoo yenn tolluwaay yi bi ci njëkk mooy mbirum rëtal tey Macky Sall day aajar kujje gi ca mbootaayu réew yi Europe yi ca réew yi tugal yi niki kujje gu waaye di ay rëtalkat kujje gu bëgg jaxase réew mi kujje gu àndul ci njariñi réew yi tugal li nga jota lim dëgg la mën nga ko sax yokku ndax tey Barthélemy Dias farab ndakaaru gal nañu ci loosam ay daan mi ngi ci pàcc bu mujj bi te mooy ëttub dakkal gi bees dëggalee daan yi waxuma la doonub la wax waaye ndombal tànk yu farabu ndakaaru ak jàmburu ca ngombalaan ga léeratul te ñeneen ci kujj gi ñi ngi ci lu mel noonu kon kan mooy jàkkaarloo atum ñaar ju nekk ñaar fukk ak ñeent ak la waxub Macky Sall ndax moom amul sañ-sañu doonub la wax te loolu bokkul ci démocratie askanu Sénégal du ko nangu sëñ Sonko waaw kay yëkkati nga kàddu gu jur coow te dina wéy di jur coow muy coowal ñetteelu kay gi Macky Sall waxul ndax dina laajaat geneen kay am déet waaye jàpp na nag ne
bees sukkandikoo ci ndeyu sartu réew mu yees mu atum 2015 moom mën na am na ci sañ-sañ ndax wàññi kayug njiitu réew mi day tàmbaliwaat ci limu jàpp. Dégg nañu itam ci ay jegeñaaleem ñu koy joo ci mu bokk. waa léegi ndax jàpp nga ne am na ci sañ-sañ wala bu ci demee lan ngeen di def? gis nañu ne yéen a ngi woote ay feeñu di fenqale ay kubéeri cin ndax di ngeen jéem a def pexe nasaxal ko bis bu ko jéemee. xam nga li tax ba léegi ñuy waxtaan ci loolu Sénégal ba tey rek du sak ci réew mi du sak ci njiitu réew mi Macky Sall. bu leen fàtte ne atum 2012 moom njiitu réew mi Macky Sall moo daan nekk ci kanamu ñaxtu yi ngir xeex ñetteelu la waxuk njiitu réew ma woon Abdoulaye Wade. demoon na sax ba bu daan ñëw ca place de la nation mer gàddoom la daan yor daan wax naan bu ko jaree sax mu fanaan fa ndax jàpp ngeen ne ngor nangu na nit ku amoon boobu taxawaay daan ko xeex war a dikkaat fukk ak ñaari at ginnaaw bi ci tolluwaay bu ni mel ngir def mbir moo xam ne moom ci boppam moo ko daan xeex. gàcce la ci Sénégal gàcce la ci Afrique xeeti coow yooyu di ci nun rek nga koy dégg. képp ku jiite ci xeetu nii mu jiitee ak ay njombe yu ay jegeñaaleem dëkkee amal ay goroom rakkam ay waajuram ñi ñëpp laale ci nguram. ku jiite ci njaay doole di jëfandikoo yoon di jël way kaaraange yi ci kaw askan wi képp ku jiite nii day tiital ëllëg. waaye ci yoon ñëpp ñi xarañ ci wàllu ndey sàtt réew gis ngeen ne bis bu set wala ay bis bu ne ñi ngi ci amal ay waxtaan gisuguma kenn ci ñoom ma xarañ yooyu ku ci wax lu wuute. coowal diirub kay yi laaliwul dara ak yamale kay yi te kenn mënula def ñaari kay yu toftaloo. kàddu gi nekk ci dogub 22 bu ndey sàtt réew mi tënk na wax ji. lan lees nar a def nag loolu ci askanu Sénégal la aju. xam nga du mbiru Ousmane Sonko wala X wala Y. firnde li mooy su dee am na lenn lu ñëpp ànd diggante ñi ëpp ci saa Sénégal yi kuréel yu ñi farul fenn ci saa Sénégal way politique yi ci kujje gi ba sax ñenn ñu bokk ci nguur gi ndax bis bu set am ñu yëkkati seen kàddu ci ñoom. am na sax ñuy tekki seen ndombal tànk ndax mënuñoo ànd ci coowal ñetteelu kay gi. bis bu jotee askanu Sénégal gi nga xam ne ñu ñor lañu yàgg wane ci li wees ni ñu fonkee démocratie fonk ci fonk ñi ñu sàmmante ak yenn gëm-gëm yi. askan woowu dina xam li muy wax. sëñ Sonko ba nga yëgle sag la wax ci weeru ut wi weesu da nga tuumaaloon Macky Sall ne day teg ay wey ndarey rëtal fippu siip yu amul fenn sos ko ci ndimbalu France. kon France daa bokk ci ak koote gu jëm ci yow. lu doy waar la ni ki ay tuuma. li ma bëgg a wax mooy ne tey dafa am aw doxalin li taxoon nu wax ko itam mooy yéen maanaam benn ci seen pàcc muy RFI dafa ñëwoon Ndakaaru ngir amal ab jotaay bu féete genn wet jëme ko ci man ngir jéem a jëfandikoo way nderaw siif googu te wane ci ak péete lool nag. te tey ci jokkoo yu mujj yu nu am ak yenn kilifay RFI yi ñoom ci seen bopp nangu nañu jëf jooju. te bu weesoo RFI gi doon caabalu France dafa am ni yenn jëf yu France di teg di lu nuy xalaat loo nun kujje gi ne France day wane ak péeteem ci Macky Sall xëy na ndax ay njariñam. te ci loolu nag dañoo bëgg a woo France mu xoolaat ab taxawaayam. ñu bari dañu nuy melal niki ñu àndul ak France. amuñu genn xarma yàlla ak France wala meneen réew mu mën a doon. suñuy kàddu nag mën naa bañ a neex ñenn ñi waaye kàddu yi woote la jëm ci dakkal ni ñuy jëflantee. dafa am yu yàgg yu boole Sénégal ak France waaye nag dafa am ci yooyu jëflante yoo xam ne njariñu Sénégal néewu ci. noo ngi ci 21 maas gi. addina baa ngi soppiku
waxoon naa ko ca njalbeen ni àdduna si tëddee dafa war a tax ku ne mu xoolaat doxaliinam léegi mbir mi doonatul ñëw rek teg fii njiit di ko taxawu li fii ki mi ngi nangoo lëngoo ak yow ci ni ñu ko bëggee wala ni nga ko déggee sunu réew dañoo soxla leneen te bëgg na noo wéyal lëngoo yi waaye nag lëngoo guy jariñ ñaari wàll yépp te loolu dafa laaj ñu xoolaat yenn tërëliin yi ci wàllu koom rawatina waaye itam ci yeneen mbir yu bari ci wàllu bitim réew dafa am lu mësula xew ay jamono ngi nu seetlu ne kuréel yi biti réew yi samp Sénégal dañoo mel ni ñu ragala jokko ak kujje gi te saa sunu waree am ndaje moo xam ne mbootaayu Europe yi la wala yeneen kuréel biti réew yi da ngay jékki rek dégg ne fomm nañu ko te dañuy wax ne Macky Sall moo ci àndul léegi nag nu bëgg a wax kuréel yooyu ne kujjeg Sénégal kujje gu am fula la gu amub dayoo te ubbeeku ci àdduna si te xam mbooru lëngoo ci Sénégal te xalaatuñu benn yoon ci dakkal ko waaye nag li nu bëgg mooy ay waxtaan yu gën a dëggu yu gën a yaatu te jëm ci lëkkaloo yu dëgër te am njariñ maanaam lëkkaloo yu ñëpp di gis seen bopp ci ni ñuy saytoo sunu bale mbindaar yi ni ñuy joxe jay yi ni ñuy saytoo yenn mbir yu xaw a ruqe yi nu seq te bees ko jaaraliwul yoon ci ceytu gi rek day dalaat ci kaw yi nu miin a gis lu mel ni sa Afrique yi gàddaay wutali réewi Europe yi ok sëñ Sonko nee nga jàppaloo France dara waaye giseef na ay ñaxtu yu ñu jëmee ci France léeg-léeg sax mu doon ñuy jàppal tànk Russie ci yenn gëbley Afrique yi giseef na sobre yi sa Russie dikk ci réew yooyu ca Mali xëy na itam ca Burkina Faso lan mooy sa gis-gis ci dikkuk sa Russie yooyu ci anam yu wuute ndax Russie mën naa doon aji lëkkatoo ju wér ju mën a wuutu ak ju mën a wuutal ak France waaw ay mbir yu xaw a yéeme la yoo xam ne sunu taxawaay lu yomb la ci réewi Afrique yi réew yu moom seen bopp lañu yu mën a xalaatal seen bopp ni ñuy lëngoo te tey lëkkaloo ak France wala États-Unis Russie wala Chine tànneef la waaye li ma bëgg a wax sunu bokki sa Afrique yi mooy ñu def ndànk bu baax ci yenn mbir yi du caageenu wuutal ak lëkkatoo goo jàpp ne amul la njariñ ci geneen gu ko mën a doon te wuutal aw raaya ci weneen méngoowul ak xeex ngir moom sa bopp gi réewi Afrique yi di woote danoo war a def ndànk tijjeeku dëgg la waaye ci wàllu riis itam li ñuy xaar du lëkkatoo ci wàllu xare warunoo xaar ba xare tàkk ci am réew ngay door a dikk waaye li nu bëgg mooy lëkkaloo yu gën a mën a tabax gën a yaatu yuy ëmb mbooleem fànni suqaliku yi nu soxla ginnaaw bees nangulee réew mu nekk nag mu amal boppam ci mën a mu demal boppam ci mën a tànn ci teeyu bakkanam ñi muy lëkkalool te tey li ñuy gis léeg-léeg ci yenn réewi Afrique yi mel na ni jëmul ci wet googu maanaam nekkunu sax ci tolluwaayu dëggal sa bopp ngir mën a demal sa bopp waaye ci wuutal lañu nekk ndax li ñuy wuutal dina gën lañu ko wuutale gëmuma ko lool te danoo war a càmbar mbir yooyu ak dal boole ko ak xool lu muy juri ëllëg te bañ ko def rek ak xol niki ñu ko miine defee fii ci Afrique jërëjëf sëñ Ousmane Sonko ci li nga nangoo siq ak nun jataay bi jërëjëf yéen ñu doon topp itam ci sunu ñaari dal yi di France 24 ak rajo France International jërëjëf. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné.